sëriñ Abdou dafa joxe ndigal waxoon ne bu sañoon ma barkeelu doonte ñaari baat rekk la ci waxtaan wi ni ñu ko baaxoo defee at mu nekk waaye xam ngeen ne guddi gi dafa xat te itam waxtaan yi lépp def nañ ko nu kawe njort waaye ci yéeneem mu wax rekk ñu sànni ñaari baat ci lenn ci melo yi sëñ bi lenn ci ay doxalinam ni ma koy waxe rekk fii moom kenn du fi dikk di xamle sëriñ Saaliw ndax dañ ko fi xame ndax koo xam ne ni ñu ko waxee foo jaar ñun la julli na fii fanaan na fii kon ay gone yu toll ni nun duñ fi ñëw naan dañuy xamle sëriñ Saaliw kon loolu taxuñoo jóg waaye ngir fàttaliku rekk lenn ci jikkoom yu neex yooyu ak ci melokaanam yu rafet yooyu yenn jikko yim jikko woon te ji ci gën a fés di yërmande mu amoon yërmande lool ci bindeef yi waaye amoon nitam ak yëg ci ñoom waaye amoon worma ju rëy ci Sëriñ Tuubaa bokk na ci liñ mën a feeñal ci yërmandeem te mu jëme ko ci gone nga xam ne gone yi nga xam ne yoroon na leen yëg gim am ci ñoom ak yërmande jim am ci ñoom seeni waajur amuñu ko ci ñoom am na benn bis fi mu daan toog ci mbaar mi di nuyoo di génne loxoom ci palanteer bu ndaw boobu ngeen xam mu am ay gone yu dawe njàpp ndal ñu ki leen doon wër leen ba gis leen dugal leen ci mbaar moomu tëj leen fa ngir bëgg bu subaa mu jël oto yóbbu leen am ci genn gone goo xam ne gone gu ndaw la xaj na ci palanteer bi fi sëñ bi di jaarale loxoom mu daal di bët jaaral foofu daal di dem fekk sëriñ bi fa mu toog ci randaay wa ci fajar gi boobu julli na fajar ba sëlmal ñun dañoo toog ci mbaan ba mu yàgg rek dégg sëñ bi di jooy ca kaw hii ca kaw bañ tiit bañ demee fekk ko mu ne ñu kii de laaj leen ko fi mu aw gone yi day dañuy jóge ca daara ja ma gënal leen seen day gënal leen seen bàyyi ñu wut si ma te mënuñoo fexe ba agsi ci man loolu metti na ma lool ne ma kii de fa mu jaar sa law fa may jaar la sama loxo nga xam ne sama loxo rek fa xaj de fa la bëtt jaar fa su ko waxee daal di joyaat ca kaw daal di man de bëgg naa ko ma leen taxawul lool sa law kii day bëgg a yegsi ci man jaral na ko tëb miir yi jaral na ko bët sàkket yi ba agsi ci man te loolu jafe ko loolu te loolu bëgg naa ngeen taxaw ci nga xam ne yow li ngay xamee ni ngay yëgee yërmaande ji mu yërëm kii moom ni nga ko yërëme ndax jooy yu metti yi muy jooy ak mag gi mu doon mag waaye moom gisul boppam xale bu ndaw bii la gis ak ni mu def ba egsi ci moom te man boobu fi xale bi jaar loolu moo ko yëm nga gis ne kon yërmandeem amul fenn fu mu ko yemale muy koo xam ne ci wàllu worma ci wàllu yëg ci wàllu yërëm ci wàllu yiir foo ko natt weesu na ko day dem ba sax da nga naan lii doontul ak nite waaye ak yeewuteem ak yiweem itam yeggoon na ci jëflante ak mbooleem doomu aadama yi mën na ci loo xam ne itam lu kawe njort la ndax bu dee ab taalube dana jëflante yow jëfi taalibe joo xam ne da nga xam ne kii fip sëriñ war a féeti ab taalibe féeti na la fi bu dee mbokk dana jëflante yow jëf joo xam ne da nga xam ne fi mbokk war a féete mbokkam féet na la fi waaye bu dee koo xam ne borom daraja lay daraja yi àddina yii dana leen jëflanteek ñoom loo xam ne ñoom tamit jàpp nañ ne maanaam sëriñ bi li muy jëflanteek nit ci teraanga ak ci yëg ak yiwe jàpp nañ ne kii moom lii ñoom dong la ko seqal te fekk ne day am
lu muy fekk ci boppam. dafa am bis ku ñëw am kilifa gum àndal sama mbokk la sax kilifa ga ñëw ne ko yow kat yaa fi Serigne Touba yow yaa yor jaasi Serigne Touba yi foo ko cor mu dagg te kii dafa dafa am yoon ak waa nguur gi ndax dañoo nangu alalam lu toll ci 50 millions ma bëgg nag nga dimbali ko yow fii nga toog soo woon président de la république mu wuyu la te loo ko sant mu def ko sëriñ bi ne ko waaw baax na léegi ginnaaw mu daan mii xamante ngeen da ngay dem ba ma xalaat ci loolu nuñ koy lijjantee ne ko soo fi dee dellusiwaat nag jërul nga yëkkati kilifa gii di ko sonal boo ñëwee ci mu daan mbir su ma yëgloo danaa la wax li ma ci jàpp. ginnaaw gi bi kooku delsee ma dem ci moom ne ko yuusu ma fi ñëwoon day ànd ak kilifa sàngam moo fi ñëw mu ne ma dem leen toog ci néeg benn néeg ñu dem toog fa di ko néeg ba mu ñu fa fekkee ba mu toogee ba mu nuyoog yuusu ba noppi da ko ne waaw yitte jooju de booba tey maa ngi ci xalaat waaye nun day dañoo baaxawut a ñaan ku dul yàlla ne ko xam naa sax day su ma woon kilifa ak réew mi sant ko man na ma ko defal waaye damaa bëgg nu bokk ñaan yàlla ma ak yow loolu yi nga xam ne moo jóge ci yow bu dee lu gën ci yow mu dellu si bu dee lu gënul ci yow tamit mu yóbbaale saw ay te suñ borom wuutala la lu ko gënal fuuf waaye nun dañoo baaxawut a ñaan ku dul yàlla ndax buur yii kat boo leen ñaanee mën nañ laa may waaye ñoom it mën nañ laa ñaan loo xam ne doo leen ko mën a gàntul te bëgguma siq ak ñoom loolu nga xam ne kooku ba mu ca jógee dellusi na indi fa ñaari toni café wax ne yoonam wii mu delloo Côte d'Ivoire lam ca jële ëpp na fuuf la mu ñàkkoon nga xam ne pour wax la rek ne moom ni mu doon jëflanteeg waa àdduna yi moom dafa jàppoon ne moo leen war a jariñ ba am na ko ne ma sax Serigne Saliou moo am lu ne ba am na sax taalibe président bu koy raamal ma ne ko loolu ñun ñoo ko gis waaye moom gisu ko ndax moom taalibe président ak taalibe sàmmkat ak taalibe baykat la yemale képp ndax amu ci intention jariñoo kenn ci ñoom li mu bëggal kii rek la bëggal kee te mooy moom jariñ leen képp la bëgg kon ñi ngi jéegul dañoo amoon ndigal rek ci sànn ci ay baat waaye waxtaan wi xam nañ ne lépp mat na ñi ngi jégalu ñëpp di siyaar ñëpp di jox kàddu gi